salaamaaleykum Ablaye Sylla naa def Sylla nekk tey Sylla may ca mbedd ma decca ngaanaado alias Sine Jéeme Caam barab ko dong ñaande maa dem bag di bëri mbéyam wallaay Achim Ablaye Sylla politique ka de waaw ndaxte c'est 50 PRD bi muy club 50% préférence Sénégal nii nga ko xalaate wallaay Achim mooy 5 nga berne ñu mooy 5 daal nga trompé sénégalais Ablaye Sylla wallaay Achim moo xorom bi rek way ma am nga 1 minute sa temps am nga waaye merci beaucoup Ablaye Ablaye yow gis nga xam nga ne ñun ay ndaw lañ te dañoo am ay bopp ñun on réfléchit de on a un cerveau Ablaye xam nga fële nga fu ne ca xam foofu la laa nga gën a pëccët génn ak say millions xool influenceurs yi ci réew mi yépp nga contacter leen man sa xaw tut ma ñam waaye ba des ak sama gor walla Achim bon nga contacter influenceurs yi ci dëkk bi yépp na nan la tafa sa logo bi nga tijji sa entreprise tuddee ko club 50% préférence Sénégal maanaam nga daan ne wallaay Achim dangaa jóg pour xeex ba nga xam ne bépp entreprise bu ñëwati fii ci Sénégal di fi def say affaires maanaam am fi ay marché lu ci mel ni ay taleek ay pont ak ay aéroport lu mënti doon ay douche publique ak maanaam marché yu nga ndawee marché public yooyu dangaa bëgg les étrangers yi bu ñu ñëwee ñu bokk ak sénégalais yi def 50-50 ndaw ñi gis ci seen bopp waaye yàlla daa dogal yow gis nga Ablaye projet bi moom ak projet PSE bi c'est la même chose man projet PSE bi gone gi ñu mu tudd sax Amadou Julde Ba moom li mu wax ne moom lay continuer c'est exactement la même chose man gis naa fu ñu ko présenté c'est la même chose donc Ablaye da ngay kii dindal masque bi rek ñu xam nañ fi nga bokk yow APR nga bokk nga bokk li ma gën a metti nag mooy que ne dangaa xool ñi nga xam ne sii mooy ndaw yi nga xam ne sii maanaam waaye ak fecc rek la nekkee ci réseaux sociaux yi ak ñu dul xalaat nga xam ne ñoom luñ amee ay vues ak luñ amee xaalis rek la ñuy wër neexee influenceur bay bëgg a dee nga dem ci ñoom waaye wallaay Achim boo demoon ci ñu am xam-xam ci réew mi mënoo cee convaincre kenn ba am benn carte bref jum nga nag bi nga jëlee politique bi bëgg koo dugal bëgg ko affaire bi bëgg ko politique diine ndax dégg naa la da ngay jima dem Touba moom foofu nga njëkk a raafal moom comme ni Wave defoon nga def commencé sous région bi Touba nga njëkk a raafal dem fa di leen wax naan waaw barabu sëñ bi maa ko def rek barabu sëñ Fall def naa fi temps ñun dañoo jënd dëkk bi yeeg danañ taxawal poto lampe yeeg ndox mi buñ nekkee président dina fi jóg alors parrainage te yow parrainage sax yow soxla woo ko da nga koy wut pour am ñeneen ñoo ko jox da ngay wut ku la jàppale pour nga jàppale ñeneen ñun xam nañ système boobu ni muy doxee. vous avez vendu un service boo xam ne si ne ki nga koy vendre xam na ne moom kenn bëgg ko ñëpp ko jéppi mais mu awale ko ci nit koo xam ne si il peut négocier avec la population avec de l'argent nag muy l'argent contribuable suñu xaalisu réew mi ñu la jox ngay tibbaat di jox gone yi yow nag à partir d'aujourd'hui dossier laa lay monter dossier fépp fu ma déggati ñu ne dugg nga fa wax nga fa lii dinaa xool lu tax nga wax ko ak lan moo tax nga wax ko ak ña nga ko wax ma wax leen lu tax li nga leen wax waruñu koo gëm fii maanaam li ngeen fi teg nii yépp ñun àjji nañ ko on s'est déjà préparé à toute éventualité mënu la ñu nax ci benn côté c'est fini wallaay Achim c'est fini mais boo ngeen mujjee finalement sawi rek te tëddi wallaay Achim Ablaye Sylla moo xorom rek